salaamaaleykum wa rahmatullah waa mbooloo mi ñu ngi nii nuyu ñëpp waa texte bi oustaz wàccee fu muy wax ci wàllu diwu olive surtout ci wàllu karaw baax moom diwu olive boobu ci wàllu karaw ci anam yu bari yoo xam ne dañ ko ciy jëfandikoo moo xam karaw gu wow la wala karaw yooyu nga xam ne day nooy di loy noonu wala karaw yu weex yi gaaw karaw yu di weex gaaw a génn noonu weexaay boobu yooyu yëpp dañ ko wala karaw goo xam ne day niin yooyu da ngay gis muy ay mbir yoo xam ne yëpp day feeñ ci jafe-jafe yu am ci karaw wala sax karaw yi nga xam ne day wadd koo xam ne karawam day ruus kon yii yëpp lu ci baax la moom diw olive boobu huile d'olive boobu ñuy wax fii daan ko wax ci wàllu lekk ko ci wàllu yaram sax wante lu baax la it ci wàllu karaw boobu ñu bari bu ñu amee jafe-jafe ci wàllu karaw am nay tegtal yoo xam ne suñ ko ñuy jëfandikoo yàlla mën na koy def tawfiq ba ci yii ma la wax moo xam karaw gi dafa koto mu noonu wow wala karaw gi nooy ñi seen karaw yu nooy noonu bëpp wala sax karaw gi day wadd wala gaaw bi jaaw yooyu wala karaw gu niin googu yëpp bu ci ne am na nuñ koy jëfandikoo ci moom te diw googu mu ngi bokk ci diw yi nga xam ne diwu naturel yi jëriñ bu baax ci wàllu googu ci wàllu wér-gu-yaram surtout ci wàllu karaw bu dee ci wàllu wér-gu-yaram moom fépp sax daanaka lañ koy jëfandikoo ndax vitamine yu bari yu mu yor ak minéraux yoo xam ne ak mbell yoo xam ne da ko yor yoo xam ne mun la ñàkk ci yaram waaye tey fii rawatina lu aju ci wàllu karaw lu moo tax sax nee na ñu baree bari dañ koy jël di ko boole ci yi nga xam ne dañ koy toccame ko rawatina ci yi nga xam ne dafa jëm ci wàllu karaw su ko defee dinañ ci indi ay leeral yu aju ci loolu ma wax karaw yi di wow wala karaw yi niin wala karaw yooyu di loy karaw yu nooy yooyu wala karaw yu wadd wala sax ñi gaaw a weex gaaw a bay jaww bu ci ne léegi danañ indi ay tegtal yoo xam ne yu ci baax la bu dee ñooñu seen karaw di wow noonu xam ne tey day gaaw a damm boo ko laalee day damm boo koy peñe day damm rek bu fekkee am na diwu olive boobu di ko diw ci karawam ci fam sax ba ci cat yi mu ne ko ci diw kooku baax na trop mën na koy sàmm aar ko waxuma sax ci wooba waaye ci wadd googu wala damm yu muy damm ndax lu tax mooy diwu olive boobu dafa am vitamine E te vitamine E boobu dafa baax trop ci wàllu karaw yu nga xam ne léegi dañuy ñegas wala ñuy dëgër wala ñuy kotomu noonu te it diwu olive boobu dafa am ferñeent créatinine boobu bu naturel boobu daf koy téye te loolu day tax léegi karaw gi du gaaw a am jafe-jafe ci wàllu muy wow wala yu mel noonu ndax su fekkee léegi comme defar yi ñu koy defar léegi gis nga ñooñu kii yooyu appareil yi ñuy def muy tax ngelaw li di gaaw a karaw gi ba tooy muy dindi woowaa tewaaye boobu ak yi ñu koy defaree ngir mu tàlli te yooyu day tàng yooyu léegoo-léeg mën na indi jafe-jafe léegi ci wàllu karaw gi ba muy wow loolu nag su fekkee léegi nit ki ngay jëfandikoo karaw kii bii ñuy wax diwu olive bi nga xam ne la koy nuggal tuuti teg ko ba mu xaw a nugg tuuti rek su ko dee mu jël ko di ko diw ci karawam di ko diw ba ci fa karaw gi sax ba ci cat karaw gi yëpp di ko ci diw su noppee mu sol lu mel ne casque plastique yooyu mooy genn wàllu waxtu ba waxtu sax mu dem raxas ko ak champignon ak yeneen yu mel noonu raxasukaay lii daal boo koy saxoo ñi nga xam ne seen karaw yi day wow wala muy damm ak yu mel noonu ba amee diwu olive boobu di ko tàngal
su ko defee léegi ba mu xaw a nugg tuuti rek mu di ko diw ci karaw gi ba ci fay karaw gi sax ba ci dara bopp bi ba ci cat karaw gi mu ne ko def noonu bés bu ne mu def loolu su ko defee jël lu mel ni casque plastique yooyu sol ko def ko waxtu wala genn wàllu waxtu raxas ko ba mu set bu koy def ay diir rek wax nañ ne sax semaine boo ko jëfandikoo yàlla mën naa def tawfeex ba mu am ci lim bëgg. bu dee ñi nga xam ne karaw gi day nooy noonu lool gis nga ñoo xam ne noonu la seen karaw yi day mel day loy ñooñu itam diwu olive baax na ci trop ndax vitamine E boobu nga xam ne léegi da ko yor te loolu dafa bokk ci yi nga xam ne luy dimbale karaw ak it de oméga 3 boobu nga xam ne léegi moom la am loolu it day tax léegi karaw gi dund ni mu war a dundee te loolu karaw yooyu looy yëpp boo ko gisee yi gën a bëri loolu da koy def xëy na deret bi du yegg si fi mu war a yegg si bu baax wala nit ki yaramam fii deretam war a àgg dëgg du fa yegg suba karaw gi naan gi mu war a naan day des suba mooy indi yu mel noonu moo tax su boobaa moom itam am na benn remède buñ ciy def ci ñooñu seen karaw yi nooy noonu mën na am ñetti kuddu ci kuddu yi diwu olive bi huile d'olive mi am ñetti kuddu léegi mu jël diw boobu nga xam ne mu ngi jógee ci garab saytu sajara saay diw boobu na xam naa amul fi waaye ko demee ci jaaykatu diw yi danañ ko am saytu sajara mooy huile boobu nga xam ne mu ngi jógee ci garab boo ñuy wax garabu tii mooy te ataaya boobu du ataaya ji nag doo am garab buñ ko tuddee rek garabu ci xobam yi lañ koy liggéey su ci amee juróom-ñaari toq boo ko gisee ay butéel la comme butéelu sirop yi dañ koy jaay bu toqale juróom-ñaari toq ci juróom-ñetti kuddu yu diwu olive bi moom itam walbati ko mélangé ko ba mu mélangé ko ba jaxasoo moo da ko diw ci karaw moom itam ca fa mu sax ba ci cet sa su noppee moom itam moo def casque plastique yooyu mën na ko def guddi gi yëpp ba bët set su xëyee mu raxas ba mu set ñii bu ñuy jëfandikoo ñu ñu mel ni karaw yu nooy yooyu yàlla mën na leen defal tawfeex ba loolu mën naa saafaram bu dee ñi nga xam ne seen karaw yi day weex gaaw a bi jaaw yeeg yu mel noonu wala karaw gi soppeeku mën naa am xëy na naaj weeg yu mel noonu loolu gaaw a bi jaaw yu teel yooyu te yu bëree bëri ñàkk ferñeent yi mu war a am dana koy def ak yeneen sax li mu wax noonu wàllu jant bi yu mel noonu kooku itam mën na jëfandikoo diwu olive bii ndax moom it mën na koy dimbale ci lu bëree bëri ndax loolu it bëri yu koy def gis nga karaw gi boo ko buddee day am lu mel ni ab soble bu ndaw ci fi karaw gi sax noonu boo ko ñoddee ba mu buddee ko da nga koy gis loolu nag di niroo ay soble yu ndaw taati soble yooyu day am jafe-jafe léeg-léeg ba tax karaw gi ni mu war a màggee du ko màggee ba tax it muy gaaw a soppeeku loolu nag su fekkee léegi day diw lii ñu bëgg a wax nii diw olive boobu ak li mu koy boole su borom mën na koy defal tawfeex ba loolu di màndal karaw gi noonu mooy soble yu ndaw yooyu di taq ci karaw gi boo ko buddee loolu da koy dimbale ba karaw gi gaaw a weex yooyu nekkoon ci day dañ kon su boobaa moom it mën na am diw olive boobu ba tey yenn xeeti ferñeent yooyu nga xam ne mooy tax karaw gi mel ni war a mel mu itam ba melukaanu naturel boobu it léegoo-léeg xëy na day manqué waaye loolu yëpp soo amee diwu olive boobu da ko ciy dolli mu itam su amee léegi diwu olive boobu mu am ci kuddu gu mag su ko defee léegi am ci kuddu gu mag moom itam ci xabul baraka mooy xabatu sawda bi rek su ko defee mu mélangé ko ñaari diw yooyu xabul baraka boobu ak diw olive boobu zaytun boobu mu jaxase ko mélangé ko léegi di ko diw ci kawam su noppee moom itam léegi mën na ko ci bàyyi ba diirub waxtu mu raxas ko ak ndox mu nugg loolu su koy saxoo ab diir moom itam suñu borom mën na koy defal tawfeex ba gaaw bi jaww yooyu ku koy def yàlla mën na la ci defal tawfeex ba gaaw bi jaww yi mën naa bañ a feeñ ci moom surtout sax mu def ko lu man diirub semaine yàlla mën na koy defal tawfeex wala ñaari yoon ci biir semaine bi mu di ko jëfandikoo bu dee ñi nga xam ne seen karaw day niin moom itam ñooñu ba tey diwu olive boobu dara gënu ko ci mën na dëgëral moom itam karaw gi bu baax a baax a baax
ba loolu tax mën na jur léegi ay karaw gi wadd wala sax mu du noy ne war a noyyee waaye su boobaa moom itam bu amee diw olive boobu moom it li ko diw ci karawam su tam boole ko aloe vera borom karaw yi di niin moo mën na jël diw olive bi boole ko aloe vera léegi mélangé ko ñaari kuddu ci diw olive bi boole ko léegi aloe vera genn wàllu kuddu aloe vera gel boobu léegi mélangé ko léegi di ko diw ci kaw karaw ba ci suuf moom itam bu koy def baax na trop ci karaw yi nga xam ne day niin moom itam baax na ci trop bu dee ñi nga xam ne ba tey ñoom itam seen karaw moom itam day wadd wala yu mel noonu mais baax na trop mu diw olive boobu ndax moom itam boole ko léegi ak diwu koko ñi seen karaw yi wadd noonu diwu olive bi moom itam ak diwu koko moom itam bu ko boolee ndax diwu olive baax na trop alayhi salaam ci ferñeent yi nga xam ne da ko am baax trop mel ne zinc beeg magnésium beeg fibre calcium beeg yooyu yëpp soo ko nit koy jëfandikoo baax na trop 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 ci karaw ko di wadd kon ñi seen karaw di wadd mën nañuy mélanger diwu olive ak diwu koko ñaari kuddu ci diwu koko bi am benn ñaari kuddu moom itam ci diwu olive bi mélanger ko di ko ci diw ci bës ko bës diw ba ca fa sa karaw ga sax mu tam ma bàyyi ko ci ab diir lu toll ci waxtu su ko defee ma raxas moom itam loolu bu koy saxoo yàlla mën na koy defal tawfiq ba jafe-jafe yooyu nga xam ne léegi mooy feeñ ci wàllu diw yooyu nga karaw yi di wadd yàlla mën na ko ci saafara bu wér bu dee karaw gu nii ba tey mën na am diw olive boobu ak am na beneen diw bu ñëw saytu janinul xam mais ci wàllu bele bi lañ koy defar soo ko xoolee léegi moom itam xeet ci butéel yu ndaw yi lay am soo jëlee mélangé ko moom itam diw olive boobu ak saytu janinul xam boobu nga mélangé ko moom itam di ko diw ci karaw gi borom karaw yi nga xam ne léegi day niin moom it baax na ci trop wala karaw yooyu di wadd moom itam baax na ci trop su ko jëfandikoo suñu borom mën na koy defal tawfiq kon gis nga ko yëpp ay xeet la yoo xam ne yëpp li baax moo xam karaw gi wadd la wala karaw gu niin wala karaw gu wow wala karaw gu nooy wow loolu lay benn bu ne gis nga yi ñu ci wax noonu yoo xam ne boo ko boolee moom mën na la ciy dimbale